waaye li ma bëgg wax nu mu tuuti tuuti daal ay ndaw ngeen yoo xam ne yéen ñëpp àdduna ngi seen kanam ngeen di ko waajal ëllëg it ngi seen kanam ngeen di ko waajal ni ngeen koy waajale nag mooy rafetal rek rafetal seeni jikko ci lépp lenn rek daal laa am ci loo xam ne xaw na ma metti muy yéen seen ndono liñ leen war a bàyyi li ngeen donn ko am koom baax na ci waaye li ci gën a am solo dëgg-dëgg mooy jikko te mag ñi nekk ci réew mi fa suñu leen yéene bàyyil jikko yu ngeen donn yu rafet bu ngeen xoolee ci ñoom ndax ni ñuy waxee ñaaw na ci borom xam-xam di mag ne cim réew gone yi yaakaar la nga war leen a bàyyee ndono ëllëg te li ñuy doon li nga leen nar a bàyyee bu fekkee moom lañ jële ci yow andil nga leen ay coono ëllëg waaye nag na ngeen am fulla bu day nii man mu xam ne mu yiw la jikkoom rafet ngeen dégg waxam mu tegu ci yoon roy leen ko ku ngeen dégg mu ndax nit ñëpp wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa ñëpp suñ borom teral na leen ba noppi moo ko wax doomu aadama rek la wax teraanga jooju nag kenn ku ne yaa koy yokkal sa bopp wala nga wàcce ci sa bopp dama leen a bëgg a wax ne leen muy mag bari xam-xam ngeen siiw ngeen yàgg a déggu turam moom ñëpp a yem bu melee nu ci jikko noo xam ne baax na roy leen ko xam ne kilifa la waaja la bu amul doolu du dara du mujj ci lu dul boole ñaari tànkam yi takk ko boole ñaari loxom yi takk ko gas ba mu ko dugal ci biir suuf yéen ndaw ñi na ngeen am fula bu day nii régler seen bopp rek tey seetlu bu baax nit ñi fi mu ne seeni wax doy na waar doy waar goo xam ne gone gu ci ñoru ñu yàq sa avenir te li ñuy wax lépp seen intérêt boobu képp la da ngeen góorgóorlu sax leen ci jaamu yàlla ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax yar seen xool sax na ngeen ko yar seen dox yi na ngeen ko yar seen lépp na ngeen ko yar ba mu rafet ku ci def loolu yàlla ci boppam mooy jéggi ñépp ñëw suturaal la ku ci def loolu nag yàgg-yàgg perte rek te kenn du ci mën dara adduna nag baax na ku ci nekk faaw nga yëg na yaa ngi ci adduna waaye nag ñaare fi ne ñi koy xëccoo ak ñi koy wut ñi koy xëccoo mooy ñi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi xool lu nit ki am ak lu mu war a ñàkk ak ñoom lu ñu toll ak nu keneen toll ñi koy wut nag mooy ñi nga xam ne sunu borom daf leen fi andi te mu wër leen ne duñ fi jóge mukk te suñu borom jëliwaatu leen fi diggante boobu ñu fii ne faaw ñu wut luñ fi nekke loolu mooy wut àdduna kooku ayul xëccoo ko nag boo ko dee def da nga sonn te du lu jëriñ dara da ngay loo fi mën a gis boo liggéey dañuy dem bàyyi ko fi rek du mujj fenn na ngeen fonk seeni kilifa bàyyi werante yi yéen xale yi ngeen bëggante te wóoloonte te jàppante bu leen kenn mën a dugal ci ay musiba ndax àdduna sëñ Fallu nee na kenn ku ci nekk sa bopp nga am kon nag
fi may yemale samay wax daal mooy ay xoolkat ngeen ay xalaatkat ngeen mag ñaa ngi fi xool leen rek ku ngeen dégg mu gën a yiw nga xam ne du ngeen dégg mukk kàddu bu ñaaw mu wax ko du ngeen xool mukk ay melo yu ñaaw ci moom roy leen ku ngeen dégg nag mu gën a rëyu làmmiñ ci àdduna li muy wax lépp dara du ci rafet bàyyi leen ko du dara ñoo ngi leen di ñaanal di leen sant réew mi nag bu yeboo seen xel dal ci sëñ Fallu newoon na Tuuba mënees naa wax ba yàqoo fi waaye mënees ta wax ba yàq fi dara mooy Sénégal gii Tuuba mooy Sénégal rek Sénégal gii des di wax ba yàqoo fi waaye mënees fa yàq dara kon nag ku ne fexeel ba tegu yow ci yoon woo xam ne sëg dund dana rafet sow doxin rafet bu ëllëgee boo dajee su borom mu dimbale la maa ngi leen di sant di leen gërëm